بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موكوي ني لين دي نيو كين كو نيك نيو با يالي سي موم سي بير ريو مي اك سي بيتيم ريو غيناو نيو بوبو تاميت ني لين دي خامل ني نيغي فاسيني وات نييو وقتان اك يين ci émission bi nga xamanteni ni moy sétandal ñukoy dembelenté ak wa xamlé.net mu melni tay ñu fassiyene ci sen numéro 3 ci émission yoyu waxtane ci lepp lu itel askan ma ngi sant nak askan Sénégal bu baax biñ ma nangulé dima déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew suñu mbokk yi nekk États-Unis maa ngi leen di sant leen sargal ci loolu ak ñi nekk Italie ak ñi nekk Espagne ak Europe gépp ak ñi nekk ci Arabie Saoudite ak ñi nekk ci biir réew mi mu mel ni rek damay wax ni safoo gi ngeen safoo samay waxtaan di ko diglu jamono bu nekk moo tax ma fasiyene tamit lépp loo xam te ni yitteel na askan wi ci lu bees ci biir réew mi ma fasiyene génne ci ay point yoo xamante ne nii jàngat ko ci jàngatu lislaam ak ci ni askan wi dundee ba man cee génn résultat boo xamante ne nii day dimbali nit ñi bañ mën a réussir ci seen mission yi ñuy dox te mu wute. Mu mel ni am na mbokk yu ma woo yu bari ndax problème Cheikh Yérim Seck biñ ci waxee dafa am luñ waxoon dànkaafu woon ñenn ay nit tudd seeni tur ca émission booba muy numéro 2. Bi loolu amee tamit ñu gis ni ginnaaw biñ leen tuddee lañ waxoon ci ñoom yàlla fësal na ko muy problème Jupiter Njaay ndax booba waxoon naa ni def na ci diine ji yàq na ci loo xamante ne nii balaa ab diir bu néew dana ko gis te yàlla def na gis na ko kon alhamdulilah. Waaye rek tey seen émission settantal seen mbokk Khadim Bousso fas yéene ñëwaat di leeral ak di jàngat askan wi depuis le 3 avril bi nga xamante ni jël nañ lenge yi jox ko président Macky Sall jële ko ci Abdoulaye Wade mi nga xamante ni yàq na lu bari ci biir réew mi mu mel ni nag biñ koy jële ci ay loxoom booba la ñu doloon 2000 ci Abdou Diouf moo ñu doon ndax booba sénégalais yi sonn nañ jaaxle nañ xiif nañ mar nañ valeur yi yàqu na diine ji yàqu na xalaat yi baaxatut askan wi baaxatut non seulement rek point bi ci xawoon a tane mooy ay socialiste lañ woon dund bi yombal na ñu sonn ci loolu woo Abdou Diouf joxaat ko suñuy xol joxaat ko suñu ay carte jox ko suñuy voix teg ko ci réew mi 2000 Abdoulaye Wade kon teg ko ci réew mi 2000 mu ñëw defar na lu bari ci réew mi waaye la borom xam-xam ba doon wax naan Sénégal li leen yàq mooy dañuy tabax ay juma ak i école ba pare dañuy tabax ay juma ba pare di mabb aw askan ndax juma boo ko tabaxee te jàngaloo nit ñi nu ñu cay jullee amul importance tabax na réew mi defar nay tali defar na lu bare bari ci wàllu économie waaye dafa yàq lu bari ci jikko yi ba tax na yooyu mu defaroon mooy duñ ko woon a utilisé loolu nag bokkoon na ci li taxoon man ak ñu mel ni man bokkoon ay principe ñu fësiyene woon taxaw ni loolu du fi amee ba yàlla dimbali ñu loola lañ doon xeex xeex nañ ko depuis ay 2004 lañ ko commencé woon ba 2012 yàlla jox ñu ci ndam walillahi alhamdu wal minna. Bi ñu yàlla joxee ndam nag ñu jël lenge yi jox ko président Macky Sall mu mel ni diggante bi yàggagul ndax avril 2012 te ñu ngi ci octobre mu mel ni 6 mois yi li muy tegal bariwul waaye damay gis fan yi ci télé bi ak ci rajo yi ak ci média yi may gis ay kuréel yu bari di manifesté wu di wax
di wax naan réccu nañ ak ñàkk nañ yaakaar ba tax sax biñ ko njëkkee def génne naa benn article wax naa ci presse bi ñëpp dégg ma ma wax ni dafa teel ndax koo xamante ni nii dafa fekk Abdoulaye Wade di yàq gi mu yàq ci réew mi jagg woon na dayoo mu ñëw fekk fii loolu balaa tala taxaw di defar dara na fas yéene li Abdoulaye Wade di yàqoon mu defar ko ba pare te loolu mënee su koo def sax ci at rawatina ak 6 mois. waaye rek mu mel ni tamit olof day wax ni cin bu naree neex bu baxee xeeñ. ñu bare bari ñu ngi may laaj naan ma yow de bokk nga ci ñi jàppale Macky Sall président Macky Sall bañ fal ko ndax sa voix ak say wax may leen man yàlla def na Abdoulaye Wade antim laa anti Abdoulaye Wade laa woon dama ko fee bëggoon a jëli jàppoon naa ne ku toog ginnaaw Abdoulaye Wade rek dana baax waaye boo nekkee anti Wade dañuy jàpp ni Macky Sall nga mais man duma Macky Sall man duma politicien islamiste la damay jàngat ci l'islam li itteel askan wi di leen ko jox su ma demee ba gis ni Macky Sall mi nga xamante ni bokk naa ci ñi ko jàppale ma demee ba gis ni tegootut ci yoon wi damay fas yéenewaat simmiwaat sama mbubbu taxawaat fas yéene xeex ko ba ku itteel askan wi ak ku mën a jàllee askan wi ñëwaat ci biir réew mi jàppale leen. mu mel ni nag bu ñu gisee ñooñu di manifester ak di wax teeloon na waaye nag ñi ngi bëgg a am kersa ñun ñi nga xam te ñoo ko faloon ñi ngi bëgg a am kersa te bëgguñ Abdoulaye Wade ak ñooñam bëgguñ ñu yay ñu waaye nag bu góorgóorlu wut nañ ñu yay ndax diine ji gisagul boppam kilifa diine yi gisaguñ seen bopp valeur yi gisaguñ seen bopp parce que gis nañ fi yu bare bari yoo xam te ni mi ngi commencé di jëm kaw yoo xam ne bu sottee askan wi dana yàq valeur yi dana yàq maa ngi koy interpellé moom direct moom président Macky Sall mu fas yéene taxaw ci loolu te li ma ci gën a itteel nag na ñeme féete ndax ñun sénégalais yi dañoo ñeme féete ba jox ko suñuy voix jox ko suñuy carte mu tegu ci réew mi kon bu ñemewul féete rek dinañu toñ ñun sénégalais yi na ñeme féete te ñeme féete mooy mu féete woo ak askanu Sénégal tubaab yi leen itteel mooy yàq jikkooy sénégalais yi leen itteel mooy jël koomum Afrique yi leen itteel mooy fexe ba reñe julit yi ak reñe nation africaine bi fas yéene ñoom ñëpp ñu tàqalikoo mu bokk ci qaayidab allemand boobu ñu di wax naan farriq tasut tàqaleel nit ñi ngir nga nekk buur ci seen kaw loolu nañ ko bàyyiloo xel bu baax ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax mu xam ni tubaab yi bëgg a topp seen ginnaaw ay Hollande ak ay Obama ñu koy waxloo ay discours yoo xam te ni discours yoo xam déggoowut ak askanu Sénégal loolu na ko teg ci suuf bu ko tegut ci suuf lu metti li gën a dal Abdoulaye Wade dana ko dal loolu nag maa ngi koy wax di xamal askanu Sénégal ni leen duma Macky Sall duma Abdoulaye Wade Khadim Boussola fas yéene taxaw ci kanamu askanu Sénégal yi Sénégal bi lépp loo xam te ni ñi ngi koy joytu ma fas yéene leen cee jàppale rawatina bu fekkee dafa bokk ci ay points yoo xam te ni dafa làmboo ci diine mu mel ni nag xeex bi nga xam te ni occident monde occidental bi mi ngi koy xeex diine bëgg na ay pion yoo xam te ni ñoom lay jox ngànnaay yi ngir ñu xeex ko moom nag na moytoo bokk ci pion yooyu te yoon wi mu aw bu moytuwut dana bokk ci pion yooyu dama content noonu lool ma déggee ñu ni président Macky Sall bi mu jëlee réew mi dafa woor ñetti fan sante ko yàlla ak ay gestes yoo xam te ni yu noble la ci diine mu def ko yu bari dama cee content noonu waaye nag maa ngi bëgg a xaddi ndax mel na ni taxawaayam ci diine ji dafa des lu bare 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 dafa des lu bari loolu nag maa ngi koy ñaan mu taxaw ci bu baax a baax jàppale diine ji ndax ñun amuñ lu dul diine suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon diine lañu amoon ñun ñoo ko waxoon ni ko Serigne Sileye Santage rawatina porte parole yi nga xam te ni ñoo fi nekk di la Santage muy tariqa yi nga xam te ni dañoo jël ay nit ñoo xam te ni jànguñ amuñu ay valeur humanité jël leen def leen ay porte parole ñuy taxaw di Santage état yi fi nekkoon ñun ñoo ko waxoon ni ko loolu doy na sëkk bu ko nangooti ba tax na loola réussir nañ ko waaye nag ñi ngi koy waxaat tey ni ko ñun ñi la waxoon loolu ñu ngi lay ñaan tamit loola nga continué ca waaye diine ci na la itteel su la diine ji itteelul ba tax nga topp ndigali tubaab yi ba yàq diine ji ñun day dinañ jël suñ kurus dinañ jël suñ làmmiñ dinañ wax li ñu war a wax fu ñu war a àggale suñuy message dinañ ko fa àggale ngir nga jógee ci réew mi ndax nag na nga xam ni
5 ans nga fi am muy ñaari mandat yo xamanteni boko bolé 10 ans la bo sétlo 2000 ak légui Abdoulaye Wade lim fi yak bari na waye ñi fi jiddu won 2000 2017 dañuy mëna voter kon nak nga bayyi xel lolu bu baaxa baaxa baax fukki at mo upp ci lo fi mëna am bu fekké dang ko am kon nak fukki at yoy rafet ci fexel ba sénégalais yi bo fi jégué ñu namat la ma ngi commencé di dégg ay sénégalais yi wax naan ñi ngi réccu tax Abdoulaye Wade démon waye lolu bo fexé bam law ba jëm kaw da ngay yak sa askan da ngay yak say valeur da ngay yak ligéyol da ngay yak lu bari bari ci réew mi dama déggon nak ñu ni nim de ko xamanteni kuy dégg nga kuy diglu nga ma ngi lay interpeller direct di la wax ni la sama cadre yi boko déggé bu fekké japp nga ni ñariñu sénégal la nga jéfé ko bu fekké japp nga du ñari sénégal nga tekkul ci suuf waye nak jël ay tubab jital leen ak jël seeni idée yo xamne day yak afrique bi yak sénégal di yak diiné ji nga bëkk ko appliquer fi ci réew mi ñun duñ ko nangu mukk ci adina lolu mom ñu la koy bayyi lo xel te ragaluñ kenn ku dul yalla borom tabaraka taala ñu la kulas ñu la sopp lañ nak parce que doxalin amna luñ ci neex waye nak bo taxawé bëgg joom ci diiné ji dañuy taxaw jankonté ak ñoom lolu mom ma la koy xamal bayen bi moy tamit ma ngi wax ni problème bi fi lembé won fan yi ci réew mi ma fi waxon journaliste bi ma koy laaj sank dem yaa fi waxon ni Jupiter dina gis lim def ñu tok 2 semaines wala 3 semaines gis ko mu def ko lolu dal ci kawam lolu du batine monsieur saxo ma lay xamal lolu du batine du xam xam waye jangat la buma jangat ci diine ndax dama gis ni sunna ci yalla ci kaw suuf moy kep kuy fowé diine bala yaa di dana la toroxal lim fi wax mag ñu bax ni lim leen fi toroxal lim fi wax ci lu ñaaw ci ñoom nan serigne ci dañuy xéssal nan day moy yalla dañuy tiaxan seen leer gi du leeru jaamu yalla ndegete mom serigne ci buñu yoron liber mom ma fukki kilo tak ci suuf ndegete nekul lu ab gor jigen dem ci gëna metti moy mu taxaw di reconnaître di wax ni man gor jigen la won xolal lolu lu ñaaw te amna nak lu ma téméré yi morom ci biir réew mi ñu yor ay responsabilité magama yo xam tane geust nañ ba xam ni ñom ñi ay gor jigen la ñom tamit ñi leen di addu leen wax ni lañ tuub deelu ci yalla borom tabaarak wa ta'ala gis nga gor jigen yalla doyi ko ci mbugal len lor mu jël ben dekk bu ko don deflante jël la fété won souf yobbu ko kaw jël la fété won kaw yobbu ko souf alag len ba faaw ba amatuñ ben misal ka an lam tanu bil ams melni nekatuñ fa asbahu la yura illa masakin maam kenn gisalu sax ab bant bu bokko ci sen keur ya ngir yalla mere len ba alag len kon sénégalais yi fuñu gisé di gor jigen nañ ko toroxal nañ ko dakk nañ ko duma buñ ko mëne ray sa nañ ko ray kokku mom l'islam da nga nak ndax yent bi mo ni uqtul fa'ila wal maf'ul bihi ray len gor jigen bi nga xamanteni meena jigen la ak gor jigen bi nga xamanteni mom mi ngi koy sey ñom ñaar ñepp nañ len ray kon ma ngi koy diggal sénégal yi ndax ñom kat ñu fonk seeni valeur lañ ñu fonk diiné lañ te nit ñu bax lañ lama waxon dama fi gëna confirmer ba tay gis nga li ñu perte ci match bi ni di wessu du hasard parce que yaakar yalla da ko reyel yaakar yalla da ko reyel te Macky Sall president Macky nit ñi dañu am yaakar ci yow bis bo resé seen yaakar yalla da na tass yaakar loolu mom ma ngi koy xamal bu baaxa baaxa baax kon li dal moy li xam tay dañu xawa tangor parce que diine dañu itel motax lu ko laal dañuy laal te bo gisee fi may waxe xagn na lo xam du waxu presse mais dafa am ay information yu bari yuñ jot ci suñu dimbaliko ak lenn suñu xarit yo xam tane ñu ci extérieur ci monde islamique bi ak ci monde arabe bi information yu ñuy jox yo xam tane dañuy metti ni koy deglu suñu biir réew bayen bu mujj bi monsieur saxo lañ dama sank ni ma dama fay waxon ay wax ci kilifa gi nga xamanteni ni moy jitu centre ko ni ma ngi ñaan état sénégal mu bayyi xel bu baax ni koku kan nit la d'abord nit la def na lo xamanteni mi xagn na ci humanité waxuko diine dafa bañ don ay avocat wax nañ ci bari bari waye diine beggul lim defon lu wa tamit bëgg ko waye nak humilier bi ngi koy def man lolu anduma ci tay anduma ci ëlëk diko humilier ci ko xamanteni mbolo mu bari ñi ci sa ginnaw koku mu anduma ci tay anduma ci ëlëk mom wax tagg yalla fofu dal lay jéxale suñu émission tay di sant yalla bu baax di julli ci yéne rasulallah di gëna fatali waat nit ñi ni yaakaar yi ko borom bi tabaarak wa ta'ala li ñi wax nak dëgg la ci ñun ci défar lañ ci bëgg wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.